Serigne Babacar Sy dañu gàmmu ba ca suba sa nu ni nan ka ndokkeel mu ñëw di ko ndokkeel mu ni ëngaaral daan na ko def waaw bu ko xabdu dikkalee piir dootul xam ndax am na doom wala jarbaat wala taalibe wala nit a ngee dox ci kaw suuf billaahi alladi laa ilaaha illa waaw xamatul kenn nun ñi dootul xam sunu tur kenn la dootul xam yaa ngi noyyi wala noyyiwula lu di ko ndokkeel ca gàmmu ga Sëriñ Abdou ngi toog nii Sëriñ Muniroo ngi toog nii Sëriñ Saliwoo ngi toog nii Amadou Lo ngi toog nii ndax ñoom xamuñu doomu deret ak budul bu deret ñoo jur ñépp ma jékki-jékki ni ko nu ngi la ndokkeel ci guddi bi gi mu ni dënn ba mu yàgg ne seen guddi maam gi nee na woon dafa jëm kanam rekk wante du dellu gannaaw dal di noppi génn ci bu ca tolloo kenn du mën a wax ak moom kenn du ko mën a xool kenn du ko ñeme boo ko joxee loxo mu jox la cati baaraam defe naa boo dëddee sax dana raxasu wallaay ndax dana àgg ci cellate foo xam ne keneen ku ko nuyu rekk mu raxasu ñu toog ba mujj cuq yooyu daan naa ko faral di def cuqi yoon la nag waaw ma ni ko waaw al martabatul fardiya ci tariqa cheikh ñana ko amoon bu ni ma ñett laa ca xam waaw ñett laa ca xam ma ni ko ñan mu ni cheikh ci boppam cheikh El Hadj Omar ci boppam ak seen maam ma ni ko lu ko nit di xàmmee ci borom bu ni soo demee bu ku la gis di la bëgg for won na te doo ko propagande doo ko bind doo ko nuyu doo ko gane ma ni ko waaw mu ni ma màndarga la ca de ma xam la ma xam waaw mu ni ma diw tudd benn kilifa bu mag ci gànnaar gi ni ma def fi ñëw atam fekk nit ñi ñaane yaa awalan yaa axiran yaa zahiran nawwir basaira abdika almutadallili laa yabtaliina allahu jalla jalaaluhu bi baliyati al-i'raadi an daaka al-wali nee na mu wax seen maam ni ko
dama bëgg awraat yi ma amee ci tariqa bi yépp ma watte ko sa ñaari bayti yi te kooku xalifatun la min xulafaa Sayid Cheikh Ahmed Tijani nee na Maodo ni ko tàllalal sa loxo ñu jox la ci ndigal waaw mu tàllal loxoom mu jox ko ci ndigal nu xoolante ma ni ko teeg nu cee jox ndigal ñaari bayt yi mu ni dënd bu mujj kanam ga gën a raklu mu ni teenu ko defe benn waaw teenu ko defe benn lépp lu seen maam bind mbiri zaahir ak mbiri baatin jox naa leen ci ndigal bëccëgu tey waaw lépp lu Cheikh El Hadj Omar bind jox naa leen ci tey ndigal lépp lu Seyid Cheikh Ahmed Tijani bind jox naa leen ci ndigal ku bu ngeen neexee jëfandikoo bu leen neexee jox keneen jox naa leen ndigal ci alquranul karim ndax am naa ci ijaaza jox naa leen ndigalit ci burdatul madih ndax am naa ci ndigal bu wér nun ñépp nu tàllat mu jox na ko ba nu fa jógee tabarkalla ci yitteem kenn ku ne mu seet la nga ca tollool mu bind bind bu tedd jox la ko ma ñëw bés ma ne ko man daal ijaaza yi nga nu jox dama bëgg nga rax ci benn mu ni ma ban la ma ni ko bu politique wallahi mu ni dënn ba mu yàgg ni ba ma seet ko ma dem ba mu yàgg ma dellu si ma ni ko maa ngi laa fàttali ijaaza politique ba mu ni ma doom politique moo gën a jafe diine waaw politique moo gën a jafe diine mu ne moo tax ma bëgg nga bàyyi ma ak sama sago rek ba ma wax ci dara wallaay lu dul keroog Sëriñ Abdou mi téléphoné ma ni ma góor gi kat dafa sibbiru ñaari fan yi mel na ni daal espèce su seddam bi ko daan daaneel dal di jël oto rek boobu tëddëgu ko dëgg-dëgg jëm si Tiwaawan bi ma ñëwee maa ngi amee téere bu Cheikh Sukayrij bi mu doon def muraasalaatam yi naka lañ ko wax dama ko soxla ndeke mi ngi bañ ma jaaxle fexe na ba ñëw toog ci divan bi di ma xaar ma ne xëy na duma fa am sax lu mat fanweeri minute toog nañu ñeenti waxtu ma di ko laaj Cheikh Sukayrij noonu mu bind ci muraasalaatam ji lu ko sabab mu di ma ko firil benn par benn benn par benn benn par benn ba mu jeexee ma di ko bëgg a fàttaleeti ijaaza boobu ma ne du teggin naa ko tàggu bàyyi ko ndax ci 9h la ma recevoir ñu ngi di noddu tisbaar ma dem ba beneen yoon
ba gis bi ma ko tàggoo mu bëgg a jóg bi naqadi ba tey ci loxoom mu àndandoog man jóg. soxna si Malick waaw kay bi ma delloo Dakar gii ñu toog ay fan Serigne Abdou téléphoné ma ni ma dal ndax man nga dellu si ma dellu fa nag ñu commencé di waxtaan ci mbiru Mame Dout Seck bu Ndar ak mbiru Xaadima Jaxate Kal ci wàllu wëy ni ñu mëne woon wëy ba ma di ko nettali marsiya bi Xaadima Jaxate Kal def ci Mor Xujja Kumba mu ni ma awma ko nag wante wax ko ba mu jeex ma wax ko ba mu jeex mu ni ma ndiki ni la xasida bi rafete ma ni ko ëpp na mu ni ma Mam Duudu daaliye bi Maodo defoon ci moom am nga ko ma ni ko am naa ko maa ngi ko jëlee ci Serigne Alioune Gueye nu waxtaane ko noonu mu mel ni dara jotatu ko ndax mbégére xam-xam sama xel dalati ba ñëw Dakar tuuti Serigne Abdou wooti ma dellu fa nag mu ni ma dafa am kilifa gu fiy ñëw keroog la ma jëkk waxtaane nag lu dellu ca ijaaza boobule ba kilifa ga ñëwee ba mu wax ak moom ba àggal la ma soog a wax ni ma lu la ci yàlla wonati ci jamono am nga sañ-sañu doxal ko nag